قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من امرئ مسلم تحضره صلاة مكتوبة فيحسن وضوءها وخشوعها وركوعها إلا كانت كفارة لما قبلها من الذنوب ما لم يؤت كبيره وذلك الدهر كله. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni amul benn jullit boo xamante ne ni waxtu julli farata dikkal na ko mu rafetal njàpp ma ak ragal yàlla matal rukkooya lu dul ne jéggal nañu ko bàkkaaram ya jiitu woon ba mu des bàkkaar yu mag yi te niki noonu nag diirub jamono bépp lañ koy jéggal ay bàkkaaram.